bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi ummati ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu man mii di wax Cheikh Gaye laa tudd ñu may dàkkanteele al awsat lawset ma dëkk Tuubaa di murit lii may wax nag li ko indi mooy xasaku sudur boo xam ne am na bàyyi ko ci ñenn jëm ci nit ñu baax ni ma di ko tàmbalee di wax ni sunu borom de am na aaya joo xam ne baat yii may wax andi na ko ca mooy wa yaquluuna innahu la majnun am na ñu setadi ñu fekk ko set wicc ñu ni kii de xel mi neexut jooyu ñu wax nag leen ko tax wax mooy daa andi lu leen neexut wa qaala allazina laa yarjuuna liqaa'ana ati bi qur'anin gayri hada aw baddil alquran moo leen neexut ñu ne ko da ngay indi jeneen wala boog ji moom nga am loo ci soppi mun leen loolu am ma ci ndigal ndax bàyyi ko ci man kon wax ji kin ko jëmale ci moom ni yaramam neexut sunu boroom moom nee na am xelam dara sikku ca ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun dara sikku ci am xelam lasta wala alhamdu bi majnun fa dhakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun kon yooyu yëpp yàlla saxal na ni kii ngeen ni xel mi daraa ngi ci dara nekku ca ña wax nag ni kii xel mi sikk na lu yàlla wax ci ñoom yàlla nee na ñooña moom ay yéefar lañu wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samicu dikra wa yaquluuna innahu la majnun kon jenn aaya ji yaar yëpp leera na ci aaya ji ma indi nag jubluwaay bi mooy lan jubluwaay bi mooy dama bëgg a nuróole yaari mbir nuróole googu nag bu ma kenn wax ne dangaa fekk lu kawe ak lu suufe féete ko suuf nga bëgg leen nuróole loolu moom bu ko kenn wax allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkatin fiha misbah ba mu jeex kon tashbih bi ko xam-xam la ma bëgg a wax nuróole gi mooy lan mooy sallallahu alayhi wa sallam de yàlla andi na ko ci kaw suuf muy yërmande dig njub waaye mu daje feeg ñan mu daje feeg ñennat ñu sobewu tilim wax ko lañ ko wax def ko lañ ko def bokk na ca lañ wax ali hada jamaatana te ali hada jamaatana am na lu ko jiitu loo xam ne wax baat bu mel noonu ci ku mel noonu ku ne xam ne lépp na waaye it ñu def ko lañ ko def ca yoonu taif wa ak feneen fu dul taif loolu nag ñu def ci kooku nga xam ne moo gën ñëpp am na ñeneen ñu baaxaan ñoo xam ne it la xewoon ci moom daa xew ci ñoom mooy sunu réew mii de am na nit ñu baax ñu fi nekk ñoo xam ne manes naa wax ne rijal la tulihim tijaratun wala bay'un an dikrillahi wa iqami salaa wa ita'i zaka rijal sadaqu ma ahadullah alayhi ñoo xam ni man ngaa wax ne shaxsiyatu kulli waxidin minhum tattasimu bi mithaliyatin tanduru an tajtamia fi rajulin waxid nit ñoo xam ne li yàlla def ci ñoom ci lu barkeel lu tànn lu taaru da nga naan lii xanaa xajul ci jënn jëm nit ñu mel noonu yàlla feeñal na ko ci réew mi di Sénégal waaye la xewoon xewaat rek mooy am ñu fi nekk it ñoo xam ne it ña ngay wax ngir seenu tilim ngir seenu iñaan ña ngay bind ngir seenu tilim ngir seenu iñaan jëmee ci nit ñu baax ñooñu bind ba bind loo xam ni wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim bind loo xam ni wax ga yomb na leen lool woyof na ci ñoom lool te fekk li yàlla wax ni ña waxoon ca kenn ci waa kër yonent bi lañ wax day woyofal nañ ko waaye woyofut wane ni loola buñ ko waxoon sax ci jullit bu jigéen ba gën a sàggan diis na rawate nag ñu wax ko ci ku mel ne kon ñoom it loolu dal na leen maanaam ñoom loolu ñu bindoon ko ci jullit bi gën a sàggan diisoon na
waaye rawatina nag ñu seet nag ñi gën ca jullit ña ñu wax ko ca ñoom waaye nag du tee ñu xam ni li yàlla atte ci kaw suuf mu mel ni aada la mooy baat yu tilim di bàyyi ko ci ñuy tilim di jëm ci nit ñu set wicc am na jamono bu ne Abu Jahlin sallallahu alayhi wa sallam Namrud Ibrahim Moussa Firawn du jeex waaye seen bind yooyu taqdisul ashxaas ca la bokk muy téere boo xam ne sobe rek lañ jàpp ni moom la waaye muy sobe soo xam ne nag feeñal na sobe waat maanaam feeñalaat na sobe ndax kaatib inglis yi bi nga xam ni Cheikh Tidiane Gaye indi na ko ci téereem ba rahmatullahi alayhi ba mu waxee ba tudd Mr Hanver xam na ni kon téere bi kët sobe la soo xam ne feeñalaat na seneen sobe foofu nag bu ma ceemee foofu ñoom danañ xam li ma bëgg wax taqdisul ashxaas boobu manees naa jàpp ni bi sun boroom ne yéen jullit ñi de yéefar yi luñ leen def xeeb nañ ko waaye na ngeen jàpp nag li jot a feeñ la nëbboo ko ëpp qad badalil bagdaa min afwaahihim wa ma tuxfi suduruhum wa akbar liñ leen wax liñ leen dencal moo ko ëpp kon ñun taqdis loolu lañ ko jàppee ci digganteem ak nit ñu baax ni wax na dara rek ngirum bañeel waaye denc na leneen te ku ne xam na ni wax yu ñaaw yi tasaaroo amoon na fi de waaye mi ngi juddu waaye nag mi ngi gën a màgg gën a dolliku ci bi taqdis juddoo loolu ku xam li may wax dana leer fi yow loolu ñuy wax nag nga xam ne saa yu màggal ñëwee wala gàmmu wax jooju ñëw màggal mbooloo ma fay daje mbooloom shirku la loolu dégg nañ ko waaye day am na koo xam ne day bim ne mbooloom shirku la baat bim sànni daa mel ni aw saan la woo xam ne dellusiwaat na ci moom te ba mu dellusiwaatee ku ne xam na ni toj na boppam ndax ka wax ni mbooloom shirku la baat boobu mu wax kat moom dana ko fekk ci beneen xadis boo xam ne xadis boobu moom da koo jàpp loxo ci poos xadis bu mu doon mooy ma min dambin azamu inda allahi bada shirki billah min nutfatin wadaha rajulun fi farjin la yaxillu lahu kooka moom na xam ne shirku bi mu tudd ci mbooloo mi shirku boobu xadis ba mu ñëw moom xadis boobu moom saytu ko fii ci kaw suuf xam na ma xam joxoon naa ko ci ay way li ci topp mooy geneen wàlla mooy ñi ne ci yoon wi nag tey wax te fekk boobu yi ñu waroon a dajale ba leeral nekku ci ñoom ba noppi ñu bëgg a leeral ñooñu it ñoo ngi tooñ di tooñ yoon wi di tooñ sëriñ bi sajada lil jalili qabla xalqi aadama nuurul mustafa dil xaqi ku ne xam na ni ka ko bëgg a firee sajada lii al jalilu yàlla su jootal na ma te sajada lil jalili qabla xalqi aadama nuurul mustafa nuur jëja kanam mooy faayil sajada bi leeru sallallahu alayhi wa sallam moo su jootal borom tabaraka wa taala ku mel noonu warta firil sëñ bi am mbindam ki ci desit moom ci murit gi la bokk nee na waaye la muy wax lépp ak reewande képp la sëñ Tuubaa wax na kim doon jaamu bi yàlla di surga bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu koy xëy di ko gontal bu ko kenn firee nu dul nam firee boppam aqrartu rabbillahi kawni abdahu wa xadima abdillahi fi daarini yàlla nee na na ngeen man lebal qardan xasanan bor bu rafet mu ni man lebal naa ko di jaamam di liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw nag bay tudd ak sàkk ci diggante sëñ Tuubaa ak sunu borom ba noppi nag bëgg jël sàkk gi féetli ko sëñ Tuubaa loolu waxi réewande ku ko mën a wax ci yoon wi ak réewande képp ne ci moom ak kum mën a doon te loolu jàpp naa ni loolu moom wari su ko bàyyi muy dem noonu ndax loolu moom tooñ gu metti la goo xam ne dañu ko jëmee ci yoon wi muy tooñ goo xam ni dana indi yeneeni wax yoo xam ni dëgg-dëgg dara andiwu ko lu wax jooju te Sëñ Tuubaa day laka dahra nafsi zakkiha wahdi bi ahli wa salli bi taslimin ala afdali rusul
bayit woowu li ci nekk ci tawxiid ñaan yàlla toroxlu julleeg sëlmal tag sallallahu alayhi wa sallam ci wenn bayit kenn xamul nu mu toll anta ilahi xaaliqi wa maliki wa laysa laka fiya min mushariki nga xam ne yim boole ba ne yàllaa ma moom fi mu toll ni yow baat yooyu doy na sëkk ci nga xam ne amoo benn baat booy xaaraat boo xam ne da nga naan faaw dana ci dolleeku mu doog a wér ni ki yàlla ko moom loolu mëtt guddal ba tax na kon loolu it lu mat xoolaat la sama classe gi wax te la ñuy wax leeru leen wala xamuñ ko loola moom lu mat a wàññi la lu mat a bala sax ña nga xam ne ak réewande képp ak xamadi nga xam ne du ngëm du aal du pas-pas du pëstéef dara ak réewande képp la looyu lu mat a saafara li may daanele wax ji nag mooy daanañ wax ci waxi wolof de ni weteñ di wax ni reefom weteñ mi ngi ci matt kuy jaaru weteñ de bu baree man ba fekk kuy jaaru mu matt ko su ko seppee te taal baa ngi ci wet ga te yànj na la cee topp moom du nekk njiglaayam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh